Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi nuyu le monde entier Ndeye Soxna laa tudd Ndeye Soxna Gaye nekk une femme sénégalaise nekkoon tamit xale bu jigéen bu bëgg àdduna ñu ma xamoon avant peut-être am na ñoo xam bu ñu gisee vidéo yi xam nañ li may wax topp yu fu àdduna topp sama bànneexu bakken di def yu xale yu jigéen li la seytaane di def loo di xeesal di sol ay yére yoo xam ni tubaarkàlla macha allah mais alhamdulilah delluwaat di sant yàlla bu baax a baax di leen wax ne àdduna dara jaru fi dara dund bi gàtt na torop sax torop te il n'est jamais tard pour bien faire man dama doon toog sax parfois dama doon toog maquillage kese make-up bi nekk sama kanam doon ma teree julli. Allah. parce que je me disais que ni mënuma jóg sëlmu ji naa bàyyi daal ba après ma toog te du ma gêner du ma def dara toog nii nekk à l'aise mën naa toog journée bi yëpp parfois yu fu àdduna laay doon topp ba du ma respecté waxtu julli. donte di nga bëgg a julli quoi. vraiment dama doon bëgg julli su ma julliwul doon naa rus. mais malgré ça make-up yooyu ngay def seen kanam yi. voilà subhanallah dama doon empêché may julli mais ma si dem ba un jour y a presque 1 an de cela koor daaw bi passé ma toog ba un jour rek ma genre piqué crise te dara jotuma. je me koor gi passé quoi koor bi passé waaw am na 1 an bi ma crisé ñu yóbbu ma clinique xool ñu ne ma dara jotu la. sa yaram ñu defal ma bilan analyse yëpp ñu ne ma amoo benn problème. mais après crise bi dama continuer dama jug tak sama xel bi nekk ci dee. Allah. sama xel bi nekk ci dee j'avais trop peur dama doon dem ba sticker yi am rangoñ yi sax su ma ko gisee damay am ay frisson. Allah. dem naa ba su ma déggee nit ku dee sax damay jéem di làkkatu wala après mu leer ma ni fii nii àdduna bi dañuy dee moo fi am. ala kulli xaal dañuy dee. terewul temps yooyu yaa ngi ci mees yoog greffage yoog. monter ay xef ak dund sa àdduna daal doon meesu mais depuis premier jour bi nag bi ma crisé affaire terewul bi ma commencé di xalaat dee ma ni xëy na ay moment la rek dina jàll. mais avant loolu yëpp sax avant crise bi dama doon jékki saa su ma takkee perruque sama fii day xasan. Allah mooy marque sujjóot bi fi mu ne. voilà après ma koy wax sama jëkkër ma ni ko man daa mel ni damaa bëgg bàyyi greffage moom mu ree mu ni ma yow yaay bàyyi greffage ma ni ko damaa bëgg parce que man léegi damay sentir su ma ko takkee damay étouffé. Allah sama kër foo tourné da nga doon gis damay jékki saa rek def nii sànni ci fauteuil yi. Allah léegi après loolu bi crise bi amee bi ma tiitee sama xel bi commencé nekk si dee lenn laa njëkk a xalaat bàyyi greffage. ma dajale sama greffage yëpp li ma amoon dama bëggoon greffage nekk na xanaa presque mënuma sax wax dama bëggoon sama jëkkër dama doon tooñee ni ma li ngay jënd si greffage nii tabax na ay kër. Allah mais yàlla yombalal ma ko ma dajale greffage yëpp paqueté ko ma ne damay taal greffage. parce que bëggatuma ko. parce que dee rek laa doon gis. Allahu akbar. damay toog may imaginer bàmmeel nu ñu expliquer dafa xat ba pare yow li ngay def fii sa àdduna moom nga war fekki foofu. léegi yow crise yi balaa mu lay ñëw yow amoo woon habitude di déglu ay waaraateeg yooyu bi nga nekkee ci greffage ak mèche daa war déglu ay waaraateeg yooyu doo ko déglu. surtout waaraate yi may ragal loo sax. doo ko bëgg a déglu. dama daan wax yii moom damay jàll ma ni waaraate yi moom day yóbbu sa fit. ok. léegi sa xel continuer nekk ci dee ak bàmmeel li ñu fay wax. sama xel continuer nekk ci dee après un jour ma ni sama jëkkër man damay dof. Allah. ma ni ko man damay dof su ma toogee sama xel bi li muy nekk ci dee maanaam moo ëpp li muy nekk ci fu àdduna. Allah. ma commencé bàyyi tubéy yi yëpp ma vidé sama armoire sama jëkkër aussi nekk ku ma jàppale ku baax. macha allah. parce que mu ne ma kon da ngay changer garde-robe. yëpp moom moo ma koy jënd. Allah mu dem jëndal la. aywa jërëjëf moom waaye Allahu akbar. mu dimbale ma jigéen yu bëri bu ñu mënul muur parce que dañuy ragal dañ naan sama jëkkër day xooli keneen sama jëkkër day lii côté boobu aussi tamit góor ñi nañ si jàppale jigéen ñi je vois que ni jigéen yi bëgg nañ mais dañoo ragal ragal nañ pet seen jëkkër ragal nañ seen jëkkër xool leneen man alhamdulilah yàlla taseel na ma ay nit yu baax te depuis sama changement sama yoon ay nit yu baax rek laay taseel
commençant par moom oustaz mi su ma gisee vidéo am damay jël sama temps toog léegi ma ni damay déglu daal foog may déglu waaraate foog ma xam parce que li may yëg nii foog ma xam fan laay teg sama tànk pour ma mën gindeeku pour ma mën commencer une nouvelle vie parce que vie bii may commencer nii man kese xaw ma dara aw ma woon temps wul du ma jàng alxuraan sama jëkkër doon na fay oustaz muy ñëw ba sama kër di ma jàngal ay série novelas moo ma doon tere jàng wallahi oustaz bi su ñëwee dinaa trouver excuse ba du ma jàng parce que bañ naa série bi raw ma allahu akbar côté jëkkër mu ngi doon def effort au moins bien sûr noonu la sonnee woon ndeysaan fajar bu jotaan nii tey pour yeema pour mu jug julli da doon dem ba un jour mu ne ma li ma diina wax yëpp def naa ko léegi nag dinaa def beneen état bi comme nee na naa la neexal naa la wax naa ko wax say waajur soo maytul tamit dóor laay mujjee mais alhamdulilah balaa ñu yegg si dóor bi yàlla ñëw ak ay pexeem wallaahi wax dëgg yàlla maa ngi topp léegi mu mel ni yàlla changement de vie bi mu mel ni sama yoon ay nit yu baax rek laa gis léegi sama TikTok dama doon topp ay yeneen nit mais léegi nii su ma dijjee rek oustaz laay daj su ma jógee si oustaz ay yeneen oustaz laay dal affaire bi am changement quoi am changement ndeysaan oustaz bi may jàngal nii alxuraan si TikTok laa ko gisee muy def live ma intéressé wu dugg si live bi ni ko damaa bëgg jàng mu jox ma numéro maa ngi def ay cours alhamdulilah maa ngi si gis sama bopp bu baax moom tamit mu may encouragé bu baax a baax affaire yi méttiwul de pour voiler bi nii peut-être am na ñoo xam ne seytaane bàyyeegu leen dinañ la topp di la critiquer du la jaral lii léegi crise bi benn yoon boobu la mos a attaqué benn yoon boobu mais après si après crise bi si la santé changement yi damay jékki saa damay am ay frisson sama xel bi day nekk si dee damay toog ma hypersensible damay jooy dama doon toog di jooy ba suñu waa kër dañuy ànd ak man di jooy ma quitté fii dem suñu kër waalo xool sama yaay moom tamit su ma xoolee xaw ma sax lu may jooy xaw ma mais damay jooy rek sama xol bi dem si yëg lu diis damay yëg loo xam ni damay sentir sama xel bi day sori du ma mëntee sama bopp day yëg yàlla quoi may yëg yàlla bu baax sax du ma mëntee sama bopp foog damay nekk di jooy ma commencé lu ne ñu wax ma ko xoolal lii xam nga ñun sénégalais dañoo am ay réalité yoo xam ne yow est-ce que kenn yàqu la yow est-ce que lii mais man au fond quelque chose me disait que nii même avant sama jëkkër daf ma doon wax yow lii du dara yàlla moo la bëgg changer ma ne ko non man damay dof mu ne ma yàlla moo la bëgg changer yàlla daa am lu mu namm si yow te effectivement après laa comprendre ni loolu la après laa commencé may gis ay oustaz wax dëgg yàlla macha allah ba tey si li may wax ni yàlla mu may booleeg ay nit yu baax taay sama doom bi di am ay crise bu demee seen école am ay crise ñu papam fu ne mu dugg nañ fu ne hôpital moom tamit ñu def bilan ñu ni yaa rien gisuñu dara si la jékki saa comme man dama doon suivre oustaz lu bëri dama la doon suivre lu bëri nag YouTube ak TikTok yëpp sama jëkkër dama ko wax bi ma ko toppee ni que damay def affaire yooyu dafa jël benn cicatrice moom si boppam dafa tiit mu tàppe fu mu toog numéro benn cicatrice jot ko rek expliquer ko crise yi may def ak yi may wax affaire yooyu cicatrice bi ni ma kon nañ def séance en ligne mu woo ma téléphone mais li ma njëkk a wax mooy man sama philosophe mooy ku yàlla bëggul duñ déggante allahu akbar moom cicatrice bi loolu la wax cicatrice bi enregistrement yi ku ma ko tegal dañ ma doon wax waaye kii cicatrice la wala waaraate kan ndeysaan allahu akbar ma wax ko commencement bi sama bopp bi ba duñ doon xasanee su ma takkee perruque et tout mu ni ma dara jotu la ndeysaan dofoo dara jotu la cicatrice boobu avant nga ñëw ci man la wala après boobu waaw avant may ñëw si cicatrice bi nga njëkk a wala donc man bi kon bi ma la waxee dara jotu la sa xel dem na ci cicatrice si mu ni ma dara jotu la mu ni ma fallait que ñu déggante questionnement yi mu libéré wu xaw a génn sa bopp mu ni ma yow nit ku yàlla bëgg nga yàlla moo la soppil boppam dëgg la mu ni ma su neexoon yàlla da lay bàyyi ngay continuer say greffage di continuer say bëgg yu fu àdduna ba heure bu la waree rey mu rey la maa la ko wax de mais yàlla dalaa bëgg c'est pas parce que da ngay dof wala da ngay dee du lool de yàlla moo ko defee nii foog mu amee nii pour nga mën tiit ba te effectivement noonu la affaire yi demee ñemeetuma def yenn yi. c'est ça. kenn yoon sax pour ma def kenn yoon damay ragal. def daa nga monter ay xeef yëpp. si damay monter ay xeef takk ay cheveux yu gudd. damay takk ay li ma am.
d'accord léegi affaire yi daa war a tere nelaw. si boo tëddee di nga nelaw tranquille. dama doon dem ba dama si amee genre espace mo fili. parce que tiit bi ni may tiitee woon choc bi moo metti. ji yàlla du ay foo de. Allahu akbar ay foo déedéet. wallaahi. est-ce que gént yi. gént yi léegi nag damay commencé. daan na su may gént ay gént yu bizarre laa doon gént ay ñu may dàq et tout bien avant gént yi léegi fajar bu jotee mënatuma tëdd. fa nga jóg. foog ma jóg pour julli. te avant daaw julli fajar. non non non. ndeysaan. léegi fajar fu mu jotee damay jóg julli su ma jullee sax du ma ñeme tëddaat. du ñeme tëdd foog ngay toog damay toog di def ay askar parfois yow su ma rombee sa vidéo nga ni askar def leen nii soo leen waxee lii boo leen jullee ba pare def leen lii damay enregistré vidéo. Allahu akbar. su ma paree def samay askar. mais comme daawoo julli avant est-ce que mënoon nga julli il va falloir nga jàngaat de. waaw dama jàngaat. oui mais bi ma tiitee affaire yi dama koy comprendre vite. ok. wallaahi si la mokkal xuyaa yool kaafir parce que je me dis que ni julli bi ba si taaya bi. oui bi ma tiitee dama ko mokkal vite fait. moom mënoo woon taaya. non subhanallah. ndeysaan mënuma woon taaya. donc noonu nga daan jullee rek. waaw Allah. noonu laa daan jullee mais léegi macha allah alhamdulilah maa ngi jàng alxuraan macha allah. comme xale bu ndaw léegi presque si ijja laa nekk ci ijja nga mais nekk. ak pression bi affaire yi day gaaw. ok man dama doon wax mënuma jàng du ma alxuraan du ma ko mokkal daal parce que sama xel neexul mënuma ko. léegi man gis naa ne bi nga ñëwee si man première fois def consultation. indi sa doom bi ma consulté sa doom bi. gis na sa doom bi dafa war a def traitement. après si laa ko jël mu suivre ay traitement alhamdulilah. mais yow dama la renvoyé na la demal. dara dalu la góorgóorlu si sa bopp. yàlla bëgg nga. parce que expliqué ma yu bari. mais après dama gis nga ñëwaat. si lu tax nga ñëwaat. parce que temps yi dama tëdd dama julli fajar ba pare ma def samay askar ma dem ba jub pour tëddi mel ni man parfois day mel ni day am ku may dicté. mel ni dañu ma tëddal yàlla ah ma toogaat ma jël sama lii ma def 100 fois la ilaha illallah ma dem tëddi mais bi ma demee tëddi ma nelaw tamit yëgatuma dara mais si nelaw yu ma gént boo xam ne ma gént gis asamaan bi mu ngi rafet bleu bu rafet. ñu bind si alxuraan bind bu leer nañ bu set wecc bu dijj man si gént bi ma naan man maa ngi am ay frisson maa ngi tiit ma ni lii rafet na de ay waay lii mbaadu ay gént la maa ngi tiit si gént bi ma ne xaaral ma koy liir mais fu ma demee fu may taxawee di séntu naan ma ne ay waay mënuma ko liir bind bi commencé effacé wu mais si suufu bind bi ñu bind si port des voiles. Voilez-vous. après ma ni man port des voiles ma déggaat beneen voix wax ma ni ma yàlla nee na jigéen ñi nañu muuru. Allah. ma ni mu ne yàlla nee na jigéen ñi nañu muuru. Allah. moo ko 3 fois mais 3e fois bi daf ko wax ak ton boo xam ni dafa gëdd mu ni yàlla nee na jigéen ñi nañu muuru. Allahu akbar. ok d'accord après voix bi continué naa jigéen ñi nañu muuru quoi. jigéen ñi nañu muuru mu wax ko 3 fois man bi ma koy wax sama jëkkër ma ne ko man damaa gént ma ne ko lii du sax gént daa leer nañu mel ni janeer. maa ngi gis asamaan bi bind nañ si alxuraan bu set wét bu rafet. mais malheureusement mënoo lire aaya bi quoi. mënuma lire aaya bi mais si suufu bindu alxuraan bi ñu bind si port des voiles. loolu moom lire nga ko quoi. wallaahi. Allahu akbar. port des voiles après man port des voiles bi ni muy jaxasee sa bopp mu déggaat beneen voix. boo xam ni yàlla nee na jigéen ñi nañu muuru. Allahu akbar. yàlla nee na jigéen ñi nañu muuru wax ko 3 fois 3e fois da gëdd wax ko wax bu 10 après man loolu moo ma tiital parce que man je me dis que ni ñun yàlla dañoo mere. yéen mooy jigéenu Sénégal. ñun jigéenu Sénégal je me dis que ni yàlla dañoo mere. Allahu akbar. loolu yëg-yëg booy am la quoi booy yëg la booy sentir. si. te lu gën a bëri ci xale yi jigéen ñi effectivement nu ñu ñàkk respecté ndigal boobu di muuraayu jigéen ni ñu ko ñàkk respecté. neexul yàlla de loolu moom man xam naa ko. waaw jànguma xaw ma dara mais xam naa ne loolu neexul yàlla.
Allahu akbar. neexul yàlla neexul yàlla. xeesal bu bari bi waaw ñàkk kersa bu nekk ci xale yu jigéen yi. wallaahi. pose ay xef subhanallah. su ma mënoon tey li may yëg ma transmettre que jigéen ñëpp wallaahi su ma ko mënoon ni ma koy yëgee ñu yëgee ko noonu wallaahi kon ma def ko. Allahu akbar. mais en travers discours bi ngay def nii ak sa làmmiñ yàlla mën na leen ko yëgloo parce que pour man li responsabilité la boo am ñoom aussi tamit discours bi ngay def nii bu jàllee si ñoom fi mu war a jàll dégager nga sa responsabilité mais mettre nga leen devant les faits. devant les faits te incha allah taala am nañu yaakaar ne yàlla subhanahu wa taala dina ci gindi ñu bëree bëri léegi looy jeexalee. waaw xanaa di dellu di sant yàlla suba su ma yeewoo du ma si doyal du ma si sonn parce que man damay rus sax si kanamu sama borom. waaw su may toog julli nii su ma jullee ba pare damay am kersa. waaw damay jooy parce que su ma imaginer ni ma meloon ak lan laa defar yàlla ba mu war ma changer. waaw akbar. mais maa ngi koy sant bu baax maa ngi koy sant bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax wallaahi mbokku jigéen ñi maa ngi leen di wax tamit. méttiwul wallaahi méttiwul man damay gis ay jigéen dañ may wax billaahi bëgg naa. ndeysaan bëgg naa muuru damaa mënul muuru. ndeysaan jigéen ñi dañu amul courage amuñu ku leen si jàppale muuru bi méttiwul man dama gis ni bi may muuru laa gën a rafet ka bi may xeesal ak di takk. dëgg la macha allah. wallaahi parfois damay toog di xool sama vidéo damay comparer sama ñaari vidéo yi ma ne man ndekete dof laa woon. si dama koy wax sama jëkkër sama doom yi dama leen koy wax man leen suñu xoolee sama vidéo man leen mooy jamono bi ma dofee woon. ndeysaan. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. macha allah maa ngi lay sant yow tamit di la ñaanal. jërëjëf wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant daal. yow moom ñu ngi lay bàyyeel yàlla. jërëjëf ñu ngi lay bàyyeel yàlla parce que man bi ma jiitee je me disais que ni sama jëkkër dama ko doon wax ni que sama gént bi est-ce que du message bi moo war a jàll. oui benn te man message bi man kan laay toog naan ko lii nii wala lii mais wax dëgg yàlla jaare la ko si yow mii mu jàll si. maa ngi ñaan yàlla na si jigéen yu bëri gindeeku. amiin yàlla na si jigéen yu bëri soppeeku. amiin ñu ngi lay